awolo neex pol bi da tak jabar mais pol ibadu la deng pol bi ibadu la mais dafa tak jabar musul xam digeen ko balal nga tak jabar dam ci médecin bi médecin bi nako mais da ngay dakar boy bi sa ay dem dind dakar xoj ndayam bam sax mu xep ko jabar ñew nako médecin dakar na loko defé mu expliquer ko dang koy bisab way ah mo dama dind nday bisab beuri ñew bisab ndayam médecin nako ka ane sa jabar mu ñew mu nako su wone tik da ngay duggal bare tak nga roch deng ko waaw tik tak tik tak dik sa affaire ni xolal eh docteur da ngay def tik tak tik tak.